na gaaw kan moo si topp. man la Fatou Pobar. Fatou Pobar yow moom dernière position nga jëm yow lay mujjee bind. lu tax. xamoo ko bi ma amee oto ñëpp a kontaan si koñ bi ba mu des seen waa kër moo tax yéenay mujjee am xar mboto yi laa leen di jox. Hey, Alaaji Mbuluxu, hey, naaj bi dafa tàng, on va rentrer chez nous. Yana maa waay, tu parles trop. Jackson biiru maafe soo noppiwul doo am xar de tey maay diriger maay capot ndànk rek. Xool ko mu naan capot ak ndelam bu set bi badola bi nga doon. Kii kan la. patate chaude yow lay ran damal toggi añ yow sa bëlee dinaa la ko indil ba sa biir kër. waaw doxal de bu leen gestu de góor bu fi gestu ma dindi sa tur si liste bi. Jackson bul damm loos de. Alaaji Mbuluxu yow mag bu ñàkk fayda nga mais arrête tes conneries. Attends, je m'en vais. Je reviendrai demain quand je verrai des moutons par ici. Jackson yaa ngi dem. laajuma la xam. moo xampal góomu naar ak sa gàttaay boobu te nga moytu ñu jaawale la ak xaru Casamance yu gàtt yooyu tabaskee la. Fatou Pobar xaaral ma ñëw bind la garaawul xoolal fexeel nag ba lendemain tabaski soo toggee laax na nga ma tibal dégg naa araw rek ngay def man lendemain tabaski laax rek laay topp ma leneen. asalaamaaleykum Alaaji Suluxu nanga def. salade bi jeex na yax yaa fi des. waa Alaaji Suluxu yow ma laaj la lan moo la tax nga yabaate yow mag bu réew xamadi nga. chef de quartier koy waxal yow chef de quartier léegi ñeme nga ma de. waa kii lu ko dal waaye noppil nga naan ma ñeme nga ma yow mii xamoo sa bopp de. barki sëñ nga ci faal xoolal damay wàcc sa bëñ yi de ruy nga nga tabaskee yow. ñëwal looy xaar ñëwal soo ma songee ba ma jàpp ma bàyyi la dinaa bër sa faar yi ba nga kontaan groupe ji dina mel ni mbàccub gerte réel tell fël foo toll di ko dégg. chef de quartier ti ma provoque. man wax ju bari ji sax laa dul mun te wax indi wu ma fi Jackson moo jaar sama kër ne dangay joxe ay xar. kan Jackson biiru maafe. waaw moom la te li ma si jaaxal mooy xar yi ngay séddale at bu jot chef de quartier bi lañ ko doon jox pour mu séddale ko nan la def ba yegg say loxo. chef de quartier ma wax la benn affaire. waaw waxal yow laay déglu waxal. ñun chef de quartier yi ñoo ngi séddale de mais yow yaa séddalewul. man maa la mag je suis un expert dama lay dugg ba jar sa yàlla yi doo ko yëg teg naa la dir bu yàgg.